dal leen nag jàmm ci seen yëglekaay bii di saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. gaawu ñaar fukki fan ak juróom ci rakaati gàmmu gaawu juróom-ñeenti fani janvier gaawu juróom-ñett fukki fan ak juróom-ñett ci loolu bi asalaamaaleykum. xibaar yi ak Mor Sène Saareen bi. boppu caabal gi li ci gën a fës réeruk Diary Sow yaayam àdduna ci kilifay réewum Sénégal ak France ñoo ngi defi pexe ngir xam ci lu mu nekk. Bruno D'erneville àndul ci terek génn gi ak yenn war bi lekkukaay yi ñu tëj. jàngoroy pays ji feeñaat na ca penkub Sénégal ci jamono ju mbas mi di yokku ci réew mi yii ak yeneen i ponk mooy taxañub xibaar yi bu ne saa nu yaatal ko Xaadim Bamba Daaru moo nekk ci xarale gi. Cëtëng Sëriñ Muntaxa Mbàkke jël na dogalu fomu màggalu Poroxaan gi nu jàppoon ñaar fukki fan ak juróom ci weeru février bi nu jëm tawati coronavirus ji moo tax mu wax ñi lotaabe màggal gi ngir ñu ajandikoo ba jëmmi jamono waaye nag joxeegul arminaat bi ñu war a amal màggal gi moom Sëriñ Muntaxa Mbàkke soññewaat na itam ngir ñu gën a sàmmoon tekk digley fajkat yi. saabal.com yëglekaay bi leen xibaar ci làkku wolof saabal.com wolof rek. réeruk Diary Sow ma jàngi woon ca France jur na njàqare waaye yaayam àdduna ci ak xol bu naqari ñu déglu ci soxna Roxaya Mbay. réeruk Diary Sow yaay ja àdduna ceeg xol bu naqari Diary Sow jël yaari yoon dongo bi dàq jàng Sénégal moom la kenn mënula teg bët ca France ga muy jànge ca ñeenti fani janvier ba tey ci naqar ku mettit la yaay ja fexe ba àddu ci réeruk doomam ji jur mbamb waxtu yile ba saabalkatu RFM yi jot la santeek yaayu Diary Sow ca Malicounda ga mu dëkk ci la xamle ne mënula wax dara lu ci jëm amul lenn lu muy wax caabali jamono ji kilifay Sénégal ak France ñu ngi topp mbir mi bu baax bu du sukkandikoo ci saabal gi jógee ci Malamiso France bi nekk Sénégal njiitu réew mi Macky Sall itam soññ na Malamisoy Sénégal ci France ci ñu def lépp ngir gis ko. jaajëfal ko moom soxna Roqeya Mbay. Bruno D'erneville àndul ci terek génn gi ndax jàpp na ne dafay sooxeel koom mi tey yokku caay-caay gi rawatina ci guddi gi Fatimatu Zahra Fall. lu aju ci tere génn gi Bruno D'erneville moom mel na ne àndu ci ndax jàpp na ne dafay sooxeel koom mi tey yokku caay-caay gi rawatina guddi gi moom jàpp na ne amul benn njariñ ndax soppiwul dara ci jikko yi te taxul askan wi taxaw ci boppam lekkukaay yi ànd ak yenn woykat yi bokk nañu ci li tax ba yëgunu bu baax wàññiku ko liggéey ci daluwaay yi jàpp na it ne ñiy yëngu ci wàllu woy mën nañoo am taxawaay bu am solo ci yee nit ñi ñu gën a bàyyi xel lor yi am ci mbas mi xamle na it ne bu doon coobareem ñu bàyyi warab yooyu ñu wéy di dox boole ko ak loo tàbbe ko noo xam ne day ànd ak i daan ci kàddu gi Fatima Zahra. jaajëf Fatima jàngu ne bopp jam ñaajo teg nañu ay daan way politique bopp Côte d'Ivoire Adama bi Togo mi ko doon liggéey nu déglu ci Mor Seck Saliha. lu yees am na ci mbiri jàngu ne Amadou Matar Mbow mi nga xam ne parce que neenal nañu ko ginnaaw ba ay yéex amee ca liggéey ba Amadou Bicte Go mi fi nekkoon jëwriñ ca Côte d'Ivoire te di woromi lijjanti it yoonu Sénégal teg na ko ay daan ginnaaw ba ña ko doon liggéeyal juree ñoo ngi sàkku ci moom mu fay leen lu toll ci 200 tam ndaret ci sunu xaalis yu mu leen yoreel ak 10 tam ndaret ndax li mu leen yàqal ci mbir moomu Bicte Go jotoon nañu ko jox fanweeri tam ndaret ci sunu xaalis ngir liggéey yoo xam ne ba ñu ko càmbaree mi ngi tollagun ci 22 ci téeméer bu ñu ca war a def ngeen doon ci ànd ak seen naataango Mor Seck Saliou Saabal. Mor Seck Saliha Pastef bu Ousmane Sonko bu nu sukkandikoo ci Yakham Mbaye ay kuréeli doxandeem ñoo koy kopparal nu teewlu ci Mame Fama Niang. Yakham Mbaye di njiital caabal gi di la Soleil daa gis ne kopparal yi waa Pastef dajale ci ay jibay doxandeem yu làqu la bawoo ci li Walfnet jottali saabalkat bi nee na bettu ko benn yoon ni alal ji toll ci ak bariwaay muy xamle ba tey ne nguurug Sénégal mi ngi ubbi ay gëtam di xool looloo tax ba léegi Ousmane Sonko ŋaangu ci Yakham mi ngi woy di tëkku Ousmane Sonko di wax ne li muy saf làmmiñ ak gaaw a tontu lépp teewul du wax ndax xam na xel ne xam na nu ni mbir mi demee mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang Saabal. jaajëf Mame Fama Niang ci digg mbasum coronavirus ci la tawat ji di pays feeñaat ca penkub Sénégal
ci gox yu mel ni Tamba ak Kédougou nu teewlu ci Mbaye Babacar Cissé. ci digg mbasum corona ci la tawat jii di pays feeñaat ci penkub Sénégal ci gox yi Tamba ak Kédougou njiital paj mi xamle nañu ne bëgg nañoo door ñàkk yi jëm ci tawat jooju di pays balaa njeextalu ñetteelu ayu bis ci weeru saawiye donte Sénégal amaloon na ñàkk yi ci atum 2002 pàcc boobu féete ci penkub réew mi wàllante pays bi mën na faa gën a fees te lu mel noonu bu amee nit ñi nga xam ne jotuñoo woon a ñàkku ñoo ci nar a gën a loru yenn ma xereñ yu mel ni docteur Ndiaye ñi ngi njort ne Covid fukk ak juróom-ñeent bi mën naa jaxase ñàkku gi ndax jafe-jafey wér gi yaram beneen jafe-jafe bi mooy ñàkk nangoo ñàkku gi ñenn ñi nekkee ndax yenn kàddu yi ñuy dégg ci ñenn ci askan wi mu jeexale ci dalal xel yi ne lépp nag yemm na ngir ñu mën a door ñàkku yi di li mu xamle ci janoo bi mu amaloon ak caabal gii di enquête Mbaye Babacar Sabal. jaajëf Mbaye Babacar ci ñàkk yooyu nga tudd xam naa ci la ñuy tëjee xaaj bu njëkk bi fas yéene soobu ci ñaareelu xaaj bi ginnaaw bàkk bi. bàkk boobu yëgle xibaar yi bitim réew yi Amsatou Fall lañu ci yàndal sëñ Amsa maa ngi lay nuyu. jërëjëf Serigne Mor noo ngi lay fay te nuyu bokk yi nuy bàyyi xel ci Sabal tomb kom. sëñ Amsa mbootaayu OMS sàkku na ci ab bataaxal ñu bàyyi xel réew yi néew doole ci cëddalem ñàkk yi. jërëjëf Serigne Mamor Sareen bi noonu nii lañu ko xamle loolu sax tax na ba ni sàkku ci réew yu am doole yi ñuy gën a dimbali ñeneen ñi ci des ci dakkal pas yi ñuy xaatim ak caafuwaayu garabal yi kii di Tedros Adhanom Ghebreyesus xamle na ba muy jàkkaarloo ko saabalkat yi ne maa ngi sàkku ci ñuy defar ñàkk yi ñu topp cëddaleen wi nu tëral nu nag suñuy àndandoo ndiki mbootaayu xeet yi te nu tënk ko ci semb wi tudd COVAX Sëriñ Mor dañuy jàll ca Amérique yaari fan gannaaw cong nga amoon ca Capitole njiitu réewum Amérique ma woon wax na ci vidéo bu mu siiwal ca Twitter ni nangul naa Joe Biden ndam li te it maa ngi ñaawlu la xewoon àllarba ji ca Washington gannaaw loolu nag dolli na ca ni du teewe campug Biden gi war a am ci 20 fani saawiye waaye ba tey taxul moom Donald Trump mu ndokkeel ko ci ndam li ba tey nu dem ca France wax ci kilifa yi wérug yaram nga xamle na ni mënees naa tàmbalee jaay ñàkk yi xeex Covid fukk ak juróom-ñeent ca seenum réew ñoom joxe nañ ndigal démb ci ajuma ji njaayum ñàkk bi di Moderne ñi am fukki at ak juróom-ñett jëm kaw mën nañu ko jariñoo ndax njuréef yu baax yi mu am ba tey réewi Europe yi dagalal nañu njaayum ñàkk boobu ci àllarba ji muy ñaareelu ñàkk bu ñuy jëfandikoo ca France gannaaw ñàkk bii di Bientos Pfizer Serigne Mor lii moo fi gënoon a fes ci xibaar yi bitim réew yi di la jaajëfal di jox mbokk yi nuy teewlu dig daje ba beneen yoon dem soob na yàlla. jaajëf Serigne Amsatou Fall ci xibaar yi bitim réew yooyu ci noonu la ñuy sooboo ci ponk bi mujj ci ñaareelu xaaju xibaar yi ginnaaw bàkk bi lay doon. bàkk ba jib na xibaar yu tàggat yaram yi lay yëgle ñu ànd ceeg sunu xarit Sëñ Ladi Fall Ladi maa ngi lay nuyu te di la ndokkale ci kiilu am solo gi waay. sëñ Mor Sareen bi maa ngi lay fay yow itam ndokkale ci kiilo gi wax dëgg daa mel ni waa saabal gi góorgóorlu nañ bu baax. waaw Sëñ Ladi saabal gi day fay de li xale yi naan day fay waaye saabal gi moom day fay ndax di nga am baataan di nga mën a bind. di nga am yu bari daal yoo xam ne da lay wóor ne saabal moo la ko may kon nag noo ngi soññu mbooleem koo xam ne yaa ngi ci jàngu yi di jàng rek ngir gën a am ubbeeku saabal gi yoon la ci woo xam ne da lay yombalal lu baree bari ginnaaw loolu sëñ Ladi fooy dooree xibaar yi tàggat yaram yi. sëñ Mor loolu de moom weer la kon nag xibaar yi tàggat yaram yi dañu koy doore ci Espagne ga nga xam ni boo mooy wut lenn ci jongante yi danañu ko fomm ngir taw galaas bu bëri ak ngelaw yu am doole. xew-xew yooyu nag tax na ba ñu yaakaar ni dinañu fomm lenn ci jongante yi fukk ak juróom-ñetteelu bésu raw gàdduk Espagne gi waroon a am ci gaawu jiinu jëm wala ci dibeer ji lenn ca jongante yi ñu nar a fomm bokk na ci ca bopp Atlético de Madrid ak bopp Real de Madrid dañuy dem ca Italie wax ci biir Juventus gi nga xam ni amati nañ coupe 4 bu am tawet coronavirus ginnaaw ba ñaar ci ñoom amee ko ba tax bokkuñu woon ci jongante bi doon dox seen diggante ak Milan muy Alessandro ak Juan Cuadrado kenn ci coupekat yi Juventus ya amatina tawati coronavirus te kooku du kenn ku dul Mathis de Ligt loolu tax na ba nu jàpp ni du mën a bokk ci joxante bi dox seen diggante ak Sassuolo nu dem ca Angleterre wax ba léegi ci biiri coronavirus ndax foofa jàngoro ju bees jot coronavirus dafa law bu baax a baax ba tax farab gëblëga di London wax ni fanweer yoo jël ca waa dëkk ba kenn ci ñoom amee na jàngoro jooju loolu nag tax na ba
ña nga xamante nit ñi siiw nañu lool ca coupe réew ma jël seen kàddu di laaj ndax jotut ñu dakkalandi seen raw gàddu ga ba am lu gën a leer lu ñeel tawati coronavirus ji. dañuy wax ci biiri Benzema mi yoon di toppe ay peñu tegginewut moom nag ka koy tàggat ca Real de Madrid di Zinedine Zidane yéy na yàbbi ca la mu xamle mooy maa ngi ci wetam di ko dooleel ngir jamono ji kat li muy dund yombul dara la mu ca jublu nag mooy bëgg Benzema wéy rek ci dayob xarañte ba mu nekkoon fan yi nu génn te ñëpp seetlu woon ko. nu jeexal ak xibaar boo xam ni xëy na dana bett ñu bari ci ñuy topp coupeek àddina si ndax bu nu delloo ay at ci ginnaaw dinañu gis ni bi nu ko xayma woon njëgam mi ngi tolloon ci lu ëppoon 2 téeméeri tamdareeti euro tey nag genn ci kuréel yi topp coupeek àddina si xayma na njëgu Neymar ci fanweeri tamdareeti euro cote loolu nag tax ba sëñ Mor Saareen bi may laaj ndax Neymar du dollar kon nag lii moo fi rotoon ci xibaar yi tàggat yaram ñu leen di jaajëfal ci teewlu gi te di leen jox dig daje ba beneen yoon. dollar ëpp naa def sëñ Fall Neymar li muy coupé ëpp na fanweer wax dëgg yàlla xanaa kay da di mbirum njëndakum njaay ci ñoom coupékat yi dafa am yoon wu nu yoonal jombul yoon woowu moo dal ci seen kaw rek galeen lu mel nii ndax ci loolu def da ci am lu ñuy wax maanaam rafetal jëme ci wàllum koppar nekkul ne bar gi dafa am xaalis rek nu ko neex lay jëndee ci coupékat yi wala nu ko neex lay jaayee déedéet ndax loolu day daan boo xam ne daal njort naa ne dafa tegee ci kaw Paris Saint-Germain gi nga xam ne ñoo ko yor waaye bu Neymar jóge woon Paris dem ci geneenu bar googu bu ñu ko bëggee jaay mën nañ koo jaayee lu ëpp fuuf njëg googu noonu jaajëf sëñ laa di ci xibaar yi tàggat yaram yu am solo yooyu ci noonu la ñuy tëjee xibaar yi waaye bala nu koo tëj nu posé wu ci jaajëfal mboolem bar gi doon jàpp ci xibaar yi dooree ko ca firikat ya bindikat ya bexikat ya dawalkat yeeg ajarkat bi ak lotaabekat bu mag bi di Hasbare Gueye di jaajëfal it sunu naataango yële ca rajo Jamo FM fële ca noto buy jama téeméer ak juróom-benn yu tombul juróom-benn di jaajëfal it mbooleem ñi ñuy topp ci saabal tomb com boo bëggee ànd ak ñun ci saabal defal ñetti wë tomb saabal tomb com ci mbooleem lënd gi di nga nu fa fekk incha allah di jaajëfal it Xaadim Bamba Daaru mu nekk ci xarale gi di jaajëfal askan wi ci déglu gi di leen ñaanal jàmm ju sax tàkk jàmm nag des koy suuxat